li nga bëggoon tas sa sëy après nga nekk di taxawaalu ak tambambalu jëlal say bagage nga génn ci biti. ay suma mënoon teliwaat ginnaaw tout effacé. Absa commencé nga sa yëfu dof yi bàyyi na ngay def waaye Absa tàmm nga sa yi trop. ci Absa nag bàyyi sa caaxaan yi xam naa ni yow la nag bàyyi yi ngay def. li nga def tey doo ko mënee. dañuy waxatee nga yow ñu ngi la héberger ngay ut koy siis ak looy lijjanti. gis nga yow soo waxee loolu da ngay fen. waaw yow daal daara daal day divorcé nga fi créé daal. yow du benn léegi sa ñaari copine yëpp ak kay tas nañu ñoom fii lañ dëkk ci kër gi quoi. gis nga fii sama kër la da nga xoolee ba dem léegi man maay décider lan mooy xew. gis nga li ma la wax ci góoru sénégalais ils sont tous pareils. te xam nga la moo ma gën a soof ci ñoom nag pour ñoom buñ la bàyyee yow da ngay torox wala benn góor dootu la soxla. bu la bëggoon dina la vilipande yàpp taw mu ne daf la bett ngay njaaloo. man duma topp ci ginnaaw benn góor di daw. si tu sais que t'as pas les couilles à assumer tes propos fallait pas m'inviter. dañu ñëw taxaw fii di la tiital di la wax ne sëy yi léegi lii góor ñi doo mës a dugg ci sëy yow. waaye yéen man kañ laay am jëkkër di ko toppatoo di taaj di teggi di dressé di defar ba mbaax ngeen foog ne taaru jigéen du mooy sëy. gis nga man duma topp ci ginnaaw benn góor di daw. quitte à être célibataire le reste de ma vie. lan mooy góor kan moo ne mënoo dund sans góor ak fan lañ ko waxee.